la da ngeen def ko mu ñëw ci idday jigéen ju jëkkëram dafa faatu buur ne wallazina góor ñi nga xam ne yutawaffawna def na leen faat minkum ci yéen julit ñi wa yadaruuna te ñu bàyyi ca kër ga azwaajan ay jabar yatarabbas na jabar ya nañ muñandiku bi anfusina seen bopp duñ tëdd teeg kenn duñ joteeg kenn arbaata ashurin ñeenti weer wa ashara nag fukki fan fa isa balax na buñ jotee nag ajalu na seen dig bii ma wax fala junaadit bakkaarati aleykum war leen yéen góor ñi fi ma faal na ci lépp lu ñu def ñoom jigéen ñi ci xeeti toilette fi anfusina seen bopp bil maaruf ci njëkk ba ngeen mën leen a xemam loolu bakkaar nekkatu ca wallahu yàlla moom xabirun aji dañ kumpala bi ma taamaloon li ngeen def yi ngeen di def ñoo ñuy eddaw di leen romb di joxe saabub ñaari junne ak ñetti junne loolu yàlla xam na ko wallahu xabirun bi ma taamaluun mu ñëw ci kooku nag nga xam ne dafay tenji tey wala day eddaw bés ba fa romboo rek am loo ko sànni di doxal sa ngoro te moom jeexalagut ci loola alquran ne loolu bu leen ko def mën nga kaa gaaral nag ay wax te loolu benn yoon lay doon nga ne ko ku amoon sab kem day jël te doo ko waxaat te doo fa dikkaat mu ne wala junaaha det bakkaar aleykum war leen nag fi ma aradtum lu ngeen gaaral bii ci xeetu labat min xitbati nisaa yi ci labat jigéen ñi aw aknantum wala ngeen nëbb ko sax waxu leen ko gaarul leen ko ngeen nëbb ko rek fi anfusikum seen bopp ni kii day bu kiyee bëgg naa koo kii loolu lu mel noonu rek mu ne li ko waral mooy alimallahu xam na yàlla moos ne annakum yéen sa taskurunahunna fokk da ngeen leen tudd walakin waaye laa tuwaayiduhunna waaye nga la bu leen leen dëal sirran ci sekkere naan boo kiyee dinaa la këfen bu leen ko wax illa an taqulu lu mooy ngeen wax qawlan wax maarufan ju ñu xam wala taazima waaye bu leen dogu mukk nag uqdata nikah ñëw rek dogu ci ne boo summee ma takk la lii bu leen ko def na ngeen toog xataa yabluga ba jot alkitaabu téere ba ajalahu digam mu jeex waala moo xam leen ne ànd laa yàlla de yàlla mu xam na de xam na maa fi anfusikum li nekk seen bakkan yi kon nag fahzuruhu na ngeen ko wattandiku waala moo xam leen ne ànd laa yàlla gafurun aji bale la mu halimun aji lewet la waaye du tere xam na lii de mu ngi ci edd ba tey jigéen a ngi nii dañ ko may jëkkër te dul ak jëkkër ji fase na ko kooku edd amu fa waaye bokkul ak jëkkër ja deena may nañ ko tëdduñu jëkkër ja deena edd dana am xalil daf ne almawtu kat du xooli almawtu kat du xuul waaye bu fekkee nag ne takk rek moo am te tëdd amul bu fase amee edd du am ak canit du am ki ñu doon jàngal daana wax ne payam muñ laalut ak genn wàlli can doy na ko moo tax yàlla ne laa junaaha dit bakkaar aleykum di war leen in talaqtum dem fase ngeen nisaa jigéen maa lam tamassuhunna feeg laalu leen aw tafridu wala ngeen dogal lahunna ñee leen faridatan can bakkaar du leen ci war wa mattiuhunna na ngeen leen yobbal alal muusi'i war na kii yaatu a wërsëg qadruhu kem yaatom nga na ko yobbalee ndaw sa wa alal muqtiri war na ku néewle kii mu yobbal qadruhu kem néewalam ga rek mataan ndax yobbal bi xéewal la rek bil maarufi ci njëkk xaqan dëgg la nag alal muhsinin ne waral ñi nga xam ne dañoo bëgg a rafetal seen ak jaamu yàlla wa in talaqtumuhunna dem fase ngeen jigéen ñi nag min qabli an tamassuhunna fekk jotewu leen ak ñoom leen na waqad faradtum te xam nañ ne dogaloon ngeen lahunna ñeel leen ci kitaayab takk ba faridatan can kon fa nisfu ma faradtum na ngeen leen jox genn wàll ak can ngeen dogaloon loola nag illa an yaafuuna lu mooy jigéen ñi ne déet man kay boo ma wàccee man baal naa la loolu aw yaafuwa wala jéggale allazi kilifa ak sëy gi nga xam ne bi yadihi nekkoon na ci loxoom uqdatu nikaay pas-pasab sëy ba mooy bàyyi ja ne déet moom kay comme baa nga ma sama doom ma it baal na la loolu yàlla na ngi ne loolu nag moo gën comme da nga ko may sa doom jotewuñ dara mu wàcce ko waaye baa ko gënal can gi wa an taafu bu ngeen jéggale woon génn wàlla googu aqrabu moo gën a jegeli taqwaa ci ragal yàlla ne doy lu ngeen te it nit ñi duñ yem nag bu la defee la njëkk di gu toll ni wàcc sa doom
yemu leen war nga koo gën nga defal ko njëkk gu toll ni wacce ko gennawal ak can ga moo tax alquran ne wala tansaw bu leen fàtte alfadla ngëneel baynakum seen diggante nit ñi duñ yem ndax inna laa yàlla moom basirun ku xam la bi ma taamaluun ci la da ngeen def ko bay na loolu mu ngi ñëw ci julli niñ ko war a wattoo niñ war a wattoo julli ak di wax itam ci salaatul wusta ci la da ngeen def ko mu ñëw ci idday jigéen ju jëkkëram dafa faatu buur ne wallazina góor ñi nga xam ne yutawaffawna def na leen faat minkum ci yéen julit ñi wa yadaruuna te ñu bàyyi ca kër ga azwaajan ay jabar yatarabbas na jabar ya nañ muñandiku bi anfusina seen bopp duñ tëdd teeg kenn duñ joteeg kenn arbaata ashurin ñeenti weer wa ashara nag fukki fan fa iza balag na buñ jotee nag ajaluuna seen dig bii ma wax fala junaaha dit bakkaarati aleykum war leen yéen góor ñi fi ma faal na ci lépp lu ñu def ñoom jigéen ña ci xeeti tuwalet fi anfusina seen bopp bil maaruf ci njëkk ba ngeen mën leen a xemam loolu bakkaar nekkatu ca wallahu yàlla moom xabirun aji dañ kumpala bi ma taamaloon li ngeen def yi ngeen di def ñoo ñuy eddaw di leen romb di joxe saabub 2 junne ak 3 junne loolu yàlla xam na ko wallahu xabirun bi ma taamaluun mu ñëw ci kooku nag nga xam ne dafay tenji tey wala day eddaw bés ba fa romboo rek am loo ko sànni di doxal sa ngoro te moom jeexalagut ci loola alquran ne loolu bu leen ko def mën nga kaa gaaral nag ay wax te loolu benn yoon lay doon nga ne ko ku amoon sab kem day jël